borom bi subhanahu wa taala moo ñu ko sant ñun ñëpp te moom mi ko santaane moo ko njëkk a def ak ay malaakaam ne ku toll ni yàlla bu santaane ba pare jiitu sagam santaane kon jaam yàlla yi war nañ koo def waaye ñu am jot bu rafet waaye sëriñ bi ñi ngi am jot bu rafet di am xol bu dal di am xol bu dal ne mboolem ko fanaan fii tey di wax ne mboolem ku fanaan fii tey gëm na yàlla gëm na yàlla gëm na yonent Yàlla Muhammad depuis dem ba léegi tuuti dara lu yàlla ne depuis démb ba léegi tuddul fi dara lu may yàlla ak yonent Yàlla Muhammad li fi tax a dajee ñun ñëpp nag mooy màggal juddu Seydina Muhammad nee na li ñuy fi tax a daje ñun ñëpp mooy màggal juddu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wa salaam sànq ba léegi waxtaan kër yi ñu koy laal laal yu rafet nee na sànq ba léegi waxtaankat yi ñu ngi koy laal bu rafet gàmmu li ñu tax fekk juddu sëriñ bi ne gàmmoon nañ yonent Yàlla Muhammad te fekk yonent Yàlla Muhammad juddoogul li ñuy bàyyiloo xel nit ñi daal moo ñoo xam ne ñu tax waxal ci boppam bokk ci ponk islam yi zahir waaye moom diggi mu gën a fort sëriñ bi li ñuy bàyyiloo xel nit ñi mooy yonent Yàlla Muhammad bokkul ci ponk islam yi juróom waaye moo gën a fort ponk islam yi juróom maanaam gàmmu bokkul ci ponk islam yi juróom waaye moo gën a fort ponk islam yi juróom ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna muhammadan rasuulullaah foor na lool nen iqaami salaati julli juróomi juróom foor na lool génn asaka foor na lool saamu ramadan foor na lool hajjul bayti foor na lool waaye yii lu ñuy foor yàlla faratal ko ci kenn ku ne mu war koo def nee na farata bi gën a nekk farata mooy juddu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na xam na ne dof mooy wet bi juddu yonent Yàlla Muhammad war koo màggal nee na ko sëriñ bi li nga wax lan moo tax gàmmu nekkul ci ponk islam yi gën leen a foor lu tax mu ne la ki ñuy gàmmal bu juddu doon kon ponk islam yi du wàcc nee na ki tax lépp am gannaaw moo gën a foor li am kon sëriñ bi ne ñu ngi gërëm yàlla bu baax di ko ndokkeel ci may gi ñu may nee na bokk na ci may ci yonent Yàlla Muhammad bàyyi mu koy tagg bu gën a jéggi dayo ci ay tagg nee na bàyyi mu koy tagg boo xam ne moo gën a jéggi dayo ci tagg moo tax mu ne juddu gi gëlëmal na xel moo tax mu ne juddu gi gëlëmal na xel la tax mu gëlëmal xel lan bokk na ci ay waxam li tax mu gëlëmal xel bokk na ci ay waxam misal juddul ci xat mi yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi ne judduwul ci at mi waa léegi gëlëmal na xel kanaa lii kay gëlëmal na xel judduwul ci weer wi judduwul ci weer wi waa léegi gëlëmal na xel kanaa lii gëlëmal na xel judduwul ci bis bi judduwul ci bés bi waa léegi gëlëmal na xel kanaa lii gëlëmal na xel ba lii yëpp jàll nag ca doo juddu moom ba lii yëpp jàllee ci la door judd waaye mën a akrama laahu aama wa sahra wal yawma wa mahnal milad bàyyi ne akrama laahu aama wa shahra wal yawma wa mahnal milad waaye ci juddu góob la yàlla talee xat mi ci yàlla talee weer wi ci yàlla talee bis bi ak fan wàcc waaye ci juddu guugu ci yàlla tëralee at mi tëralee ci weer wi tëralee ci bés bi tëralee ci fa wàcc maanaam lan mooy sa dalil na juddu ci xat mi nee na ko sëriñ bi lan mooy sa tegtal la judduwul ci at mi ma ne at mi fukki weer la ak ñaar mooy na at mi fukki weer ak ñaar la nga door am at mi nga door a am at mi fukki weer ak ñaar yooyu nag boo ko seetee fukki weer ak ñaar yooyu nag boo ko seetee yow
dox dawru sifa am ñeenti weer. yow mi dox dawru sifa am ñeenti weer. te kooku moo war nekk bàyyi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi te kooku moo war a nekk bàyyi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. dawru isma am ñeenti weer. dawru ismi am ñeenti weer. te kooku mooy yaay yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. te kooku mooy yaay yonent Yàlla Muhammad. dawru saati am 4 mois. dawru saati am 4 mois. te foofu lañ ko ëmbee. bu jàllee. 12 mois yii rek su jàllee. moom mu dooru juddu subhanahu wa taala. kon génn na xat mi dooru juddu. kon gudd gi gërëmal na kat. ñetti weer yi nga xam ne. ñetti weer yi nga xam ne. danay judduwul ci weer wi. li tax judduwul ci weer wi mooy lan. weer ñetti fukki fan la. weer ñetti fukki fan la. awaluhu rahmatu. wa awsatuhu maxfira. wa aaxiruhu itqun min naar. ñetti fukki fan yooyu. day wax ne mooy waajuru góor. fukki fan yu njëkk yi mooy waajuru góor. fukki fan yi ci digg bi mooy waajuru jigéen yi. fukki fan yi mujj ci li ko ëmbee. bu lii jeexee weer wi jeex mu dooru judd. kon yonent bi judd na après weer. li tax mu ne juddul ci bés bi. bàyyi nee na bu juddoon ci guddi gi. bàyyi ne bu juddoon ci guddi gi. guddi gi day pour ci biir bëccëg bi. guddi gi day puugaroon ci bëccëg. bu juddoon ci bëccëg bi tamit. bëccëg tamit day puugaroon ci guddi. bu doon ci bés bi tamit. bés dana puugaroon ci kaw ñaari maqaama yi. nga ne ko loolu nu mën a amee ba tey. mu ne guddi gi mooy papaam. mu ne waaye bëccëg gi moo war a nekk yaayam. waaye ëmb gi ci boppam moo nekk bés bi. bu lii jàllee nag lay doon judd. kon juddul ci at mi. juddul ci weer wi. juddul ci bés bi. fam judd na kon fan la. mooy pàkk boo xam ne. yàlla wax na wa ardan lam tata'uha. foofu leen daal tax doon doo juddoo. te xam ngeen ne kon lii gërëmal na xel. képp kenn si ñun. sa ruu gi am na ñeenti melo yu maanaam. kon booy seet papa yonent bi sa bopp. ndax mu gën laa jege. ruu gi ànd yow mooy papa yonent. dox na 4 mois ci yow. boo xamee sa bopp rek. da nga xam ne sa xam mooy sa bopp. sa yaram bi ci boppam mooy yaayam. am na 4 mois ci moom. sa xol 4 mois. ñeent yi bu jàllee. yow diw dooru judd. sa gannaaw ñetti maqaam yi. xam nga ne kon kii juddoom gi gën a mën na kan. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo seetee ci aalamu yàlla bi. gis na ngelaw bi uppaat. mooy bàyyam. gis nga garab yi taxaw. ñooy yaayam. ngeen ko amee ca doj. fu mu juddoo. doy na man. xam nga ne lii gën a mën na kan. nga ne ko ah yow ngelaw mën na jur. mu ne mu jàngale ko tuuti. yow mi nekk Saalum. te xam lii ngelawal jaas. garab jëkkëram mooy ngelawal jaas. day sëy moom sëy ko rek. mu am ay doom. meññi wàcce ndox. te gisul benn góor gu mu sëy. kon ngelaw bi sëy moom. ngelaw boobu moo tax ba du jub. kon ngelaw Yàlla subhaanahu wa taala bokk na ci. ngelaw mooy bàyyam. garab mooy yaayam. tëj leen ko ba mu door a judd sallallahu alayhi wa sallam. kon sëriñ bi nee na ñu ne dëkkal bu baax rek jàmm nag. juddi gii gëlëmal na xel. la tax mu gëlëmal xel. asamaan su ngand si lay wax ne. mooy papa yi nu yàlla nag. suuf si mooy yaayam. ñu ngi ëmb si jaww ji. mu daw 9 mois. biddi weer jant. 3 mois. ngelaw garab doj. 3 mois. guddi bëccëg bés. 3 mois. nga am 9 mois. mu judd ca ndox. wa kaana arshuhu alal maa. lii gërëmal na xel. waaye lii yëpp nag. ki ñu ciy gërëmee. mooy Cheikh al Islam. Baye Niass si boppam. mooy koo xam ne. yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam ak Baye. ñoom ñaar ñooñu. ñaar lañ ñoo xam ne. wallaahi du ñaar. waaye nag. foog ñu nekk ñaar. mu ne yonent bi ne Baye. foog ñu nekk ñaar. waaye xamul lu mel. nga ne glace ak ndox. tudd nga ñaar.
waaye xam nga ne benn la yow mi am bët am xam-xam am glace si sunaanam xam nga ne glace nekku fa ka fa nekk mooy ndox sallallahu alayhi wa sallam kon yonent bu rëy boobu Baye Niass mii feeñ Sénégal Baye Niass mii feeñ Sénégal jamono bi Baye di dund jamono bi Baye doon dund tuuma nañ Baye ci mboolem ñëwti fi at bi tuuma nañ Baye ci mboolem ñëwti fi Baye mu ne benn lañ ma wut Baye ne benn rek lañ ma wut mooy da nga ëmb te dañoo xam ne góor du ëmb waaye buñ ko xamoon dañoo wax ne kon man Baye ëmb na Sange Ndiaye rek moom nee na bu ko fekke woon li gaa yi wax yëpp du dëgg la gaa yi waxut mooy dëgg Baye ci boppam moo ëmb doom ji Baye ëmb doom ji sallallahu alayhi wa sallam nga ne ko luy sa preuve Baye mooy doom ji fekkee leen fàdd man Baye maa ko la in qaaba ankum sal habibu fa innahu bi qalbi sallallahu alayhi wa sallam kon Baye Niass daal garaam bi yàlla may ci àdduna ak ci alaaxira ci xam-xam ci lijaam ci marta ci asal ba léegi gisul kenn ku ko yàlla may yonent bi feeñ na mag indi islam waaye loolu parabole la boo xam ne nit mën ko wax Baye taxaw na fii Sénégal mais yéen bi feeñal mag sifa la si yéen di tawatam dëgg-dëgg photo rek la photo bi nag dañ koy fàttali ko borom maqaam gis nga ki feeñ Fass meloo na ci yonent ki feeñ Sénégal bii meloo na ci yonent ke ca nubuutu ke ca mag ke ca wilaayat ke feeñ Fass ke ca Kaafar feeñ Sénégal suñ passé kay ñëw seen gannaaw mooy Rasulullah sallam di sang Babacar Ndiaye kon ñu ngi dëkkee ñëpp ci loolu wax bu tuumaranke la ci am waaye dara mënu ko dindi wax la boo xam ne buñ xoolee bi dem Baye loolu rek nga ca fekk Baye fu mu wax rek dañ gis mu ne almazahir salaasatu wala mutasahir waahid doom nag sang bi yee mutasahir la xam nga yaay nga ne Baye nga ne ñi ànd ñi ëmb doom doon judd kon ku mujj doom ku njëkkoon doom te àqara xaw rusul wa huwa muqaddamu fa dibbul ayral qalba wal luba sëriñ bi ne lii bi na mbaayam gis nga yonent yi ak wali yi ñoom ñëpp leer yonent yi mooy la ñuy amale gàmmu nag képp ku ko bëgg a def te ñëw kër Baye billahi ni laa ilaaha illa huwa moo gàmm waaye gàmmu mooy gàmm si ngénte jàmbu loo koy ngénte sa kër loo ñëw fu mu juddoo nga ngénte ko foofu doom ñi nag fu mu juddoo kër Baye Baye nag moo amadou am na bii moo amadou wasari ana tufayli wabri musamma moo tax sëñ bi sang ñaari wax ne gàmmu international fii bayti Barhama gàmmu groupe gàmmu Cheikh Ibrahim groupe Baye gàmmu national la waaye du international nga ne ko fu yàlla wax yàlla mën a yonent yi wa maa arsalnaa min rasulin illaa bilisaan qawmi yonent bu nekk ñu ngi ko yónni ci jamono mu jeexal waaye gàmmu yi national lañ kay waaye yonent yàlla ba mu ñëwee wa maa arsalnaaka illaa kaafatan linnaas bashiran wa nasiiran kon kii mooy international kon Baye Niass ci bopp mooy international pour Baye national Allahu akbar moo sëñ bi dina ruux ci baatin national yaram national xol national waaye nafs mooy international kon ban Baye lay wax mooy bi toog bi sallallahu alayhi wa sallam kon sëñ bi ne ñu ngi sant yàlla baax di gërëm yàlla ci ay mayam di gërëm ndokkeel bu baax di wax ne yonent yàlla Muhammad Cheikh na Tijaani Cheikh al Islam ñii ñooy diini islam kee mooy islam kii mooy iman kii mooy ihsan kee mooy sharia kii tariqa kii xaq kii mooy démb kii tay kii ëllëg alif laam mim zaalika lii alkitab mooy jëm bi yàlla ñu subhanahu wa taala di sang ko jaay kon sëriñ bi ne ñu ngi dëkkal yëpp wax dëgg yàlla bég nañ
fii dem ba léegi xam-xamam yi wàcc rek la may waxoon soo ñëwee ci xadra boo xam yàlla ko woon ci xam-xam soo ñëwee bul duggul nen mente laa atal laj laju boo ko defee isiyeta saju moo tax bañ toogee fii ba léegi lu fi xaw ñuy dugg wul yéenay dégg saj ma lay tawal ma lay saxal ñuy sant yàlla baax sëriñ bi nee na ñu ngi gërëm Baay Ñas ñu ngi gërëm Seex Tijaan di gërëm Rasulullah ba billaay ne si laa ilaaha illallaah asamaan si képp ku mu tiim nga mooy yonent bi jëngal suuf si ku ci dox nga moo Seex Tijaan wàccal jaww ji ku ci noy nga moo bàyyi jëngal jaww ji ndax man ko kon gëm lam ñi noppam mënoo ko kon gëm lam soo ko deful asamaan si dan la alak yóbbu la sa ruubu bàyyi suuf si alak la yóbbu la yaram bàyyi jaww ji alak la yóbbu la xoolu bàyyi ndox mi alak la yóbbu la si nas bàyyi moo la boo amee ngénte bi am na bàyyi yaay ëmb doom jut nga rey xar lu tax nga rey xar lu tax bàyyi sa doom rey doomu jàpp lu la ko may mooy sa doom ci boppam dafa nangul yàlla jaar si jaaruwaay bi seen ci seen yàlla subhanahu wa taala kee rek dafa weddi Seex Tijaan weddi Baay yàlla xalak na ko tey nag rendi ko terale ko sa doom allahu akbar kon nangu leen wala sëriñ bi nee naa ñu ngi sant yàlla baax gis nga bakkan jàmm rek la bëgg waaye léegi bakkan bëgg loo xam ne walaay du ko jëriñ gis nga tamis ci yàlla ku ko amul doo xam yàlla ba yamal xam ak fa gis nga boo ne lépp yàlla boo fa taxawee yow da lay wóor na wax nga loo xam ne xamoo rey wax na ba tay ne pétrole la ngi essence gasoil poson nga bëgg a naan boo ci naan booy naan te lépp liquide ndox mi nii booy naan jëlal ndox mi nga naan yàlla pour yow essence pour yow pour oto bi nga def si essence dem mbir na bañ gàmmoo ji gasoil bi pour oto bi def si gasoil dem mbir na bañ gis nga pétrole lampe bi nga taal ko lii gis nga poson pour yàq tool yi la nga def ko pour mën a am jàmm lii la lépp yàlla waaye dafa am tamyiz ràññale il faut moo tax benn bakkan bi nga am nii léegi-léegi mu noyyi benn xel boo xam ne ak a neex léegi benn xel ñëwul la ak a naqari mais xel bu neex ko mooy aarif billah ku naqari mooy maxtu moo demee ba ci maxtu ba yàlla alage xel googu du leen xeñati da leen xeñ ba mënatu koo xeñ gis ngeen ko xale yeeg ba yeeg ak yeeg gis nga xar amul gis-gis amul bët nag amul bët fas amul bët ñoom ñëpp gëlëm amul bët xamul nga amul bët seen yaay jur la ñi sëy moom te du am benn gàcc amuñ bët li tax amul bët dañu xamoon kii seen yaay ñàkk bët moo tax ñëwalu ko gis allahu akbar allahu akbar wala yàlla subhanahu wa taala képp ku xisaab wallahi dina la jàpp waa aarif billahi bu saa taxawee yàlla di xisaab du jàpp mukk lu tax xisaab la boppam dem si àddina njëkk bi lay xisaab sallallahu alayhi wa sallam wala alaxira bu saa taxawee yàlla mu ne kenn ku nekk dana digg yàlla nekk di kenn wa kullu aati yamal xamat fardan waaye yéen kenn ku ne ñaata la kenn yàlla kenn yow ñaata la kenn yàlla yow nag dina xisaab ne jàng Alxuraan ne na waaw ne yàlla may lawul boo ko waxee lawul léegu sirri may laatu léegu ruuxi may sayru léegu gis may bat nelaw xal bi yàlla lu wax neel pat neel tuubaay jaaral ni bàyyi ma gaay ne tànk lii mooy jibaar billah yàlla li mooy isaabi nit yëpp mu ngi nekk yow moo tax yéen waxoon na asabwan fusukum qabla an taasibu da ngeen xisaab seen bopp njëkk
ki ñëw di sax wa jaay fi lay ak jihaad dëgg-dëgg jaam ku ko def ci àdduna bi kenn la mooy Baye Niass. jaar bu ndaw moo am. jaar bu ndaw moo am. ak jaar bu mag. jaar bu ndaw bi. yéefar nga ne. jullit nga ne. muy ñaari groupe. yéefar bu la gañee nga dugg safar. jullit boo ko gañee yaa dugg safar. mu dugg àjjana. nguur gi fii yàlla ko fi. waaye ca yoon bi ba mu ñëwee jaar da ne addimtum min jaadi asar ila jaadi akbar jigéen ngeen ci jaar bu ndaw bi fu ngeen jëm ci jaar bu mag qaalu yaa rasulallah wa ma jaadi akbar mu ne an nafsu wal hawa waaye ñëw fii Sénégal kenn ku nekk si ñun nit koo gis yéeféer la jullit la naafeq la nit koo gis billaay yéeféer la jullit nga naafeq la ñetti biir moom jullit biir yéeféer biir naafeq biir benn nga nekk ci benn bi bàyyi ñëwee xam ne nit ko ne ñetti wér ko boos bàyyi joxo garde alxuraan ne fa alhamaha fujuraha wa taqwaha yàlla moo yenkee fa su kenn ku ne taqwa ak kàccoor kàccoor bi mooy nafsu xalqe taqwa mooy nafsu xalqe boo góorgóorlu ànd ak bàyyi tarbiya nafsu xalqe nga rend ko fas ak bi dund léegi jurit biir boo tegee fee nag naan muñ mu ñor lam tarani nasu xalqe deer nasu xalqe moo fa nekk yéeféer biir boo sàgganee ba tey lu baax ëllëg lu bon naa fekk biir wala yéeféer biir mooy mahjur naa fekk biir mooy majjur jurit biir mooy aarif billah kon sëriñ bi ñu ngi sant yàlla baax ci loolu leer gii bi ñu ko may indil ñu ko ba ci fii mooy sayx al islam wala yamal qiyaamati yéen booy dugal jëna da ngay laal benn bouton affaire bu wàcc ba suuf nga bës mu yëgaayoo lii mooy bàyyi escalier bi bàyyi ko teg mu jëlee si asal jaar nugo jaar ba fi mu dugg bàyyi bay bulo fii bu wàcc nga yéeg ne ma yàlla bàyyi bële ba nga yéegaat ne ma yërut bàyyi bële ba nga seex nga bàyyi ba nga ne may bàyyi yéegal nga nisam ne may lépp subhanahu wa taala kon sëriñ nee na nañu sant Cheikh Ibrahim bu baax te gis nga bu saa taxawee da nga lekk da nga naan te doo leen duus doo géex doo fiw soo bëggee lekk ñëw nga lekk doo suur te jéewu du jeex te suur loolu mooy lan laaj nga la ko yamal kam bu saa taxawee la fay nit ñi ñëkk lekk mooy ndékki yamal xam ndékki fay ñëkk am boo xiifee nag bër bu doon bës nuun boo ko bësee picc bi ñëw nga la ko wax mu daw fi ba fële suur nga yëpp boo aññee nga bës xaaf mu jigéen fi ba fële suur nga yëpp bu reeru ñëwee saa mu jigéen fële ba fii yëpp ñetti melo yi bii mooy ru bii mooy yaram bii mooy xol moo xaaf saat nuun xam-xam la kenn mësu koo law kenn mësu koo wax kon sëriñ bi ñu ngi sant yàlla soo gisee gars yi mu ngi fii naan yàlla xamal ci lam wax nañ dëgg yàlla ma xamal ci lam fii bu wér la ko fii moo ko fii nii suñu kanam dëgg la de waaye yàlla boobu su ko neexee muy yem di lem ba di Muhammad di ko fii di xam ne moom la te xamoo ne moom la wala Baye Niass mu ne Muhammadun basharun wa laysa kal bashar sirfil haqiqi wala bi baasa moom sallallahu alayhi wa sallam yéen yàlla ma man nit la comme nit waaye nekkul nit comme nit xàqu bi mooy soppandiku moom di soppandiku ba di moom soo ko weddee mu ne fii mooy weddee waaye saa yu bëggee muy fi foofu mag boobu ji mooy soppandiku di soppandiku ba di garab soppandiku ba di fuy soppandiku ba di doom nga xam doom nga lekk ba suur xalaat ko da nga jiw ne la man kon surtout xam war a bëgg a seulement ay sant yàlla kon sëriñ bi ñu ngi sant yàlla
muy gërëm mbooloo mi. muy ndokkeel mbooloo mi ci gàmmu gu tedd gi. wallaay ku ñëw fii tey ak foo mën a jóge xam nga ne gàmmoo gàmmoo nga te itam xam nga lan mooy secret gàmm xam nga bàyyi moom gëm ko dafa yomb sang yaay day wax ne bàyyi gëm ko war naa yomb ñaar rek mais iñaan rek moo fi même saa yu bàyyi ni mu jëntale wax jëntal ma ku ko bëgg ngay góor billaahi xam ne bàyyoo man dëgg la waaye nag moo la benn jigéen dafa dugg nga rab bi Dakar xool benn photo Baye Baye ne bukki bët ndaw si xool ba mu yàgg mu ne ay kii sama amul bët bi kon dinaa rëy góor moom bët Baye li mu si gis mooy rëy góor rek te xamul na Baye bët bi rëy na góor rëy na jigéen allahu akbar sallallahu alayhi wa sallam kon sëriñ bi ñu ngi sant yàlla ñu ngi kontaan di wax ne mboolem ku fi ñëwoon ak foo mën a jógee ba ñëw fii tey ci kër Cheikh Ibrahim bay dellu si kër yonent bi nee na ak jaamu yàlla bu jógee fa mu jógee di seet xalifa yàlla si kaw suuf buy ñëw dañ koy lalal tapis rouge mu ñëw dox ci loolu naan saa yu baatulu allahu akbar xalifa yàlla ko seet xalifa foo mën a jógee parce que xaqaay bi ci ngay dox tànk bi set da lëwul loxo bi wicc da laata loxo bi wicc da saa yu tànk bi set da baagal ba bi nag ko dogg sa waxu sant Babacar Ndiaye kon sëriñ bi nee na ngi sant yàlla ñu ngi kontaan sëriñ bi ne dégg nañ wax dëgg yàlla gudd na naaj na waaye nii la bàyyi doon ko defee bàyyi daan ko di 10 heures ba 10 heures kenn du buus lii mooy gàmmu Baye waaye gàmmu koo xam ne da ngay nelaw yu sëriñ loolu moo def gàmmu ba 5 heures ba tey day yeewu ñëw ci gàmmu gi ñu présenté la nga dokkee boole ne dafa guddi nu muy def ba du guddi yaa ko nelaw kon day guddi yaa ko nelaw ba mu guddi naan yaa ko guddi yaa ko guddi sëriñ bi ne yaa ko guddi te gars yi buñ bëggee taxaw dëgg-dëgg dañuy ñëw na mën na suba dama am programme lu wax ñaari baat pour dem xamul dëgg la nga wax moo wutul parce que mënoo wax 30 minutes allahu akbar moo tax foog nga lay doon lay yi bëri na tapp yi bëri na bu ngeen bëggee xam am lay leer bu ñëwee yonent bi nag gàmmu gi tay fi la faram ci jëmmam ci léppam ci siru ci ruuxam ci gisam ci xalam ci mosam ci gàmmu gi la faram mooy wax yéen mooy wala sama wala bàyyi ko wax mu ne saral Mustafa layran wa waafa nga xam sa ñun ñëpp arrêté naa bi wan sotul li mu tax tabbi yonent bi lii mooy moom yàlla may na ko jëm muy siru may ko melaat muy ruuxam may ko turiyam muy gisam may ko jëfit muy xalma jeexitale muy nafsu daane ana nafsu wala afam mamarata trani ini kullun mi indi rabbi ñu sant yàlla baax ci lii sëriñ bi ne mu ngi gën a mbooloo mu ngi kontaan wax dëgg yàlla képp ku toog si dem ba léegi sonn nga waaye xamul na sonn li ngay dégg moo la neex dama dégg léegi sow li ñu waxtaan mu ni kay naan sàngara bànneex ba fay seet bu yëgoon li xew ci islam du naan sàngara waaye bu war a bàyyi kay ma yëgal sàngara si nga naan man bàyyi naan naan waaye man bàyyi sama bos dangal na sa bos araam bindal sakirtu bi xamri in hamamtu bi surbi sakirtu bi tasan bi fatti tibi bali sukur abal kawni wa karm lam takko fama sama karum xamri way gëbi surbi way gëbi surbi sëriñ bi ne ñu ngi sant yàlla sangara si dafa mos a dee benn doo ko ibaadu mu ne bàyyi day muy sang mu ne sangara bàyyi nit ku ko woy am na keneen koo woy kurbaay waaye da ko dagal mu ne am na keneen koo dagal kurbaay mu ne koo dagal mu ne keneen bi yàlla yawal xew sew na yëpp dugal ñeent la anaaru min maay anaaru min labani anaaru mu teg mu ne ko wax mu ne min xamal mu ne ko wax mu ne sàngal mu ne ko yàlla wax bàyyi bi wax na ko est-ce que kon Dubaay mooy yàlla kon sëriñ bi ñu ngi sant yàlla
it bu kenn feebar day dee sax far na gis nga dee xewi na dee xawoon na dëgg waaye tey xewi na dee lu muy misaal foo na jeex na amaam baxaw dund ba foofu dund rek dund borom bàyyi rek man Cheikh Ibrahim تذكر وذكرى تقدر ليرمايا ليالي كمان عيد في عدد عليا فوفنا يهاجر سريانو سدق العرض الى الله قسم لم نموت ولم نحيا انا ني تو سيدنا ني سانت يالا buñ bëggee waxaat ci baay ba ci kam ba di seen wax waaye dama neex na comme neex na ba lu neex du doy am nga saay ñi dem mission dañu ubbi benn baal di ko defal ay scène de lumière def ay musique léegi ñëwee xoy ñu ubbi bunt bi xoy la ko ne même dara fa amugul ci yàlla yow leen bëgg boo déggee bi dem doo gis kenn mu ne toogal rek ba mu yàgg mu xaar keneen dugal ba mbooloo feesee muy tëgg dem ba fayar mu ne lu neex du doy dañ koy dagg ba beneen yoon naxoo mbaay la waaye lu neex doy mooy bàyyi ñes lu neex doy mooy Cheikh Tidiane lu neex doy mooy Rasulullah lu neex doy mooy béy bi moo la la sang Babacar Ndiaye kon sëriñ bi dañuy rëggal lépp di sant Yàlla baax ñun xamul pël xamul tukulóor xamul wolof xamul joola xamul sarwala xamul góor xamul jigéen ci naa ngi bu njëkk nga bàyyi bu ñëwee ci moom dana man bàyyi sama taalibe muy góor bu jigéen góor yombul xam dina ñëwee nekk góor bàyyi jigéen bàyyi tukulóor bàyyi joola maa wolof bàyyi jox leen si kar joola tukulóor wolof ndaw jeex seel li ngeen bokk yi ñoom ànd la dem fan ànd rasul dem fan ànd tiyaan dem fan ànd barxam bu ngeen gisali léegi yàlla ca góor ga sa joolaa ba mooy yàlla sa wolof ba sa yonent ba mooy ruubu sa ñoom ñëpp mooy ruubu sa seet ya mooy yaram sa ñëpp mooy yaram ca bàyyi mooy xol sa ñëpp xol sa nafsu sa nijaay mooy sa nijaay moo tax azahu rajul untan wa sakar moo tax tabiya day gërëmal nit moo tax yéen di wax na xadis bu doy waar nee na la gën a xaram ci yàlla dañ ko laaj yéen lan moo gën a xaram bàyyi moo ko nekk ci kër mooy li gën a xaram ci yàlla mooy mag muy ndaw la gën a dagal ci yàlla mooy xale buy mag lii la wax lii mooy lan mag mi ndaw sëriñ bi nga xam nga moo lan mooy bu am 70 ans ba war a woote xam yàlla nga def inga naan lan toon yi yow mag nga waaye mboote nga mboote yàlla xaraam na ci yow inamul mushrikuun najasun sa lépp xaraam waa xale boo xam ne mu nga am 25 ans comme xale yi ànd ak bàyyi tarbiya dem ca mag ma na ma yàlla sa mag ma ay yonent sa mag ma ay Cheikh Tidiane sa mag ma ay bàyyi xale bi ma ngay mag lu ca mag ba mag ne wajati moom nekk li moom ñu ngi sant yàlla baax den ndogeel den saal ci lii top léeg-léeg nag benn xale jóg pour tarbiya ci Cheikh Ibrahim papam di ko dëkk baayam di ko dëkk naan boo demee ci baay banaa la àdduna banaa la alaxira moom dafa yéex yow xale bi ba nga seey ak sa baay ci àdduna ba nga ci alaxira yaa nga caal yow ba nga leen fa mu yàgg ba nga leen fa nee na kon bu kenn la pëgg nit loolu léeg-léeg nga dégg ne waajur toj la doom nen nag bu laayee toj mooy toj bu ko dalaayee mooy toj dëgg waaye waajur dañ delloo nag Cheikh Tidiane Baye ay tëj la wala laalee ngay jeex bu la laalee ngay ñàkk. waaw jërëjëf sallallahu alayhi wa sallam sëriñ nee na vraiment ñu ngi sant yàlla ñu ngi kontaan ñu ngi ndokkeel mbooloo mi jamono gàmmu gii wax dëgg yàlla
karaama Baye Niass la. gàmmu Cheikh Ibrahim. gàmm nag Baye la gàmm gi gàmm ak Baye. gàmmu xal. gars yi kenn doon gàmm wax. di ko joxoon ji. billahi lazi laa ilaaha illa hu moo toog ak yéen di wax ak yéen. dëgg la waay. wallahi lazi laa ilaaha illa hu ci lu amul benn bakkan. ñu ngi sant yàlla baax ci loolu. di leen ndokkeel ci lii. borom bi subhanahu wa taala yal na yàlla aar ñëpp. yal na yàlla aar ñëpp. yokku maqaama yi yokku ijaaba yi yokku maatama yi yàlla may fan wér-gu-yaram saafara yaram saafara xol yi saafara ruuy xel yi nañ dal yaram yi nañ dal xol yi nañ dal sami daay ne leen dee xëy na am baa tey dund ba faw ànd ak bàyyi ba faw ànd ba soxla ba yàlla ba faw yàlla du dee yonent du dee seetaan du dee bàyyi du dee sami daay du dee ba ànd ak ñi billahi doo dee li ngay promis bàyyi nga si bi nga xamante ne faam muy lépp gars yi seen sarafal waarul an daf ni jusati ndax indi bi ayaa li yéen a faam ñu ngi leen di leen siyaara di leen dokkeel asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh sami daay jërëjëf ñu bëggoon def sëñ bi léegi suuf jeexal na par leen sëñ bi ba tey jotaay bi par leen ana ngi bëgg toog sëñ bi léegi suuf yéegi suuf xale bi léegi digal sëñ bi léegi suuf yéegi suuf xale bi léegi digal sëñ bi ngeen yéegi suuf nee nañu ñëwoon tariga ak ñi jël tariga ci yàlla nañ jógee ñu bëgg a beesal nañ jógee. yow lan ngay def. sëriñ bi nee na lii tamit wala xamoon du jombe. sànq ci départ bi. sànq ci départ bi. wax naa ne bàyyi bu doon gàmmu. wax ne bàyyi bu doon gàmm. ba heure bii. ba heure bii. xanaa nga bëgg a tas. xanaa nga bëgg a tas. dafa am ñu bëgg a tuub. day war a am ñu bëgg a tuub. yéegal seen loxo. yéegal seen loxo. jigéen. jigéen. yéegal loxo. góor. yéegal loxo. yow góor gi. Mahamad. góor gi. yow góor gi. Ababacar. yow góor gi. Amar. yow góor gi. Ousmane. yow góor gi. ay góor gi. te jigéen. Aliou. mu kenn ba jeex. kii mooy Cheikh Ibrahim. suñ départ. suñ départ. tuub la. suñ fin. suñ fin. lii leer na ni. fii. tuub la. fii. tëj bi. beesa la. beesa. nee na beesal. ku amul moo koy def. waaye tuub. ku amul moo koy def. kon ku amul dara. njëkkee ni mu am dara. ki amul dara. ñu koy nangu pour mu gën a am dara. ñu sant yàlla baax. den loo gën. dañu koy tëj bi mooy man damay kii man mënu ma jugee fii. yonent bi nee na. angle bi mënu ma ko bàyyi ko. jadidu imaanakum bi qawli laa ilaaha illallah ci kulli zaman ci kulli waxtu da nga wax loo xam ne bu yéeme la fi ñu toog nii jamono waxtu waaye waxtu bi mënoo ko laal jamono bi mu ngi nii bàyyi nes dalaan wana foofu wataan salaf di rigri salaatan wamadan minu ak sëb jeelama kon ñu ngi dëkkal baax taj bi du dara may netal léeg-léeg nag benn muqaddam. léeg-léeg nag benn muqaddam doon dégg benn muqaddam la waxtaan nee naa ku bàyyi sëriñ. naan ko bàyyi sëriñ dem ci benn muqaddam. dem ci benn muqaddam mu ne mu ngi misaal. mu ngay misaal mu ne lii la gars yi doon mais juróomi lii la juróomi baaraam bu ne waaw bu ñu nambal sëriñ mu ne ndax baaraam bi bu guddee ko ñëw fii. ñëw fii na nga am place ñu ne ko dégg ñu ne ko bàyyi si muqaddam dem ci benn muqaddam noonu nga mel waaye dafa déggul. waaye sëriñ bi ne ko bu ne déggul bu bay yunteel ma ku xam. bàyyi yoonu jàng da nga yàq. dama yàq bu bay seet ku bàyyi sax yaa da nga yàq ku bàyyi bàyyi yàq juróom baram yi yàlla yeneen sax yaa bàyyi sànni booy dagee benn. boo jëlee benn foo dem doo ko mën a waaye boo nangul lii kenn mënu ko yàq allahu akbar naxaat rek. sànni bi nee dañuy naxaat rek paat rek. xupaat rek léeg-léeg wolof di naxaat rek. léeg-léeg di wolof di naxaate dina am na dëgg. dafa am na dëgg naan. naan ku bàyyi sa ànd. ku bàyyi sa ànd ànd boo dem borom toj mais loolu ay wax rek xam li ma xataab. amal ma xataab àndam na noonu kéeféer ba ko bàyyee ñëw si islam am na fu mu toog dëgg la ngay naxaate yi. loolu nañ bàyyi naxaate yi loolu yëpp sëriñ bi nee dina ko daj bi sànni ko sa àll ba suñu dëgg tax yi ba demee Dakar di sant télé. saa yi boo demee Dakar di sant rek
kër diini ji. da ngay dégg léegi nit ñi di commencé di wax naan kër yi diini ji. démb rek. ministre bi waxal fii. ministre bi waxal fii. maa ko dégg mu wax ne. moo ko dégg mu wax ne. yàlla tag na yoon salam. yàlla tag na yoon. ca bët yëpp. ca bët yëpp. ca nopp yëpp. ca nopp yëpp. ca xool ba. ca xool ba. ca jikko ji. ca jikko ji. ma ne billaay maam seen sax xam mu ne ko billaay maam seen sa wax la wax. fii démb rek. fii démb rek démb. ñëpp ñu déglu. kon ñëpp ñu déglu. waaye li nga déglu. waaye li nga déglu. ba mu neex. li ko jël. li ko jaal. li ko jëm ci ay doom. tey naan nangul benn nangul. doomu njaaloo du doon. du doonu de. moo tax ku njaaloo xam-xam. moo tax ku njaaloo xam-xam. di ko waxee ëllëg. ay topp. rey nga leen. ñoom duñ doon mukk te yàlla. ñu sant yàlla baax na. leen dokkeel. bisimilah kan ak kan. ñun ñaar fa. ñii ñëpp dañuy tarbi ñu nga koy tarbi ñii dañuy jël wér ñëpp jël wér. waaw waaw ñu jël wér kon bàyyi njëkk ñu jël wér. nee nañ njëkkee ñu jël wér. ñii jël wér nañ njëkkee seen loxo. toog leen ñu leen ki toog leen ñii jël wér nañ njëkkee seen loxo. léegi ñu yëkkati seen loxo wuy déglu leen tarixa bii waaw dégg gis naa ko waaye yéen ñi ko jël déglu leen rek. ñii jël wér nañ njëkkee seen loxo. ak yow ah yéen ñëpp waaw ngeen déglu mu baax. sëñ bi nee na ngeen déglu ko. tarixa bii ngeen bëgg a jël. tarixa bii ngeen bëgg a jël. mooy tarixa Cheikh Tidiane. mooy tarixa Cheikh Tidiane. tarixa la boo xam ne. tarixa la boo xam ne. xaraam nañ koo jox ku nekkul Tidiane. xaraamal nañ koo jox ku nekkul Tidiane. xaraam itam ku nekkul tey di ko joxe. xaraam na itam ku nekkul Tidiane di ko joxe. nga ne ma ah. nga ne ko ah. yéen xanaa wala ñu dafa ne ko moo jox seen tarixa bi. xanaa woo leen ne yéen caaman moo joxe seen tarixa bi. may la ah kay. mu ne la ah kañ. yonent bi du Tidiane. yaa xamul waaye yonent bi kay Tidiane. yonent bi day wasifa. yàlla day wasifa. yonent bi di wasifa. Cheikh Tidiane di wasifa. bàyyi wasifa. ñeneen ñu wasifa. wala alhamdulilah. sant seeray lool. Fatiha ba nga jàng. yàlla ko moom. asafura ba nga jàng. yonent sala Fatiha. Cheikh Tidiane. laa leen laa. bàyyi ñees. yóotu ko. sang jaay ko moom. waaw force loolu kon sëñ bi dañuy sant yàlla. tarixa Tijaan am na ay sat yu bari. am na ay sat yu bari. waaye sat yi gën a wér. waaye sat yi ci gën a wér. ñett rek la. mooy soo ko jàppee. mooy boo ko jàppee. doo ko bàyyee. doo ko bàyyee. boo ko jàppee. boo ko jàppee. doo ziyaara. doo ziyaara. benn wëli. benn wëli. bul Tijaan. bul Tijaan. gis naa benn saay-saay bu bon la. dégg na sëriñ bi ne dégg na benn waay bu saay-saay bu bon. bu ñëwoon magasin. bu ñëwoon magasin. yoo xam taalibe bi benn ibaad. yoo xam taalibe bi benn ibaad. mu ne Cheikh Tidiane waxam yi. mu ne Cheikh Tidiane waxam. bi ci gën nekk di dëgg. bi ci gën a ñàkk nekk di dëgg. man bi ma wax ne ku jot taxaw doo ziyaare benn wëli bu dul. mooy di wax ne ku jël tarixa Tijaan doo ziyaare benn wëli bu nekk Tijaan. dama ko mere ba mun ma ko tontu. mais da koo mere ba mënu ko tontu. gannaaw gi ma dal. gannaaw gi mu dal. ma jox ko benn parabole rek. mu jox ko benn parabole. ma ko Cheikh Tidiane xamul wax nu mel. ne ko Cheikh Tidiane xamul wax nu mel. mu nga mel ni jigéen gi ci koñ bi. mu ngi mel ni jigéen gi ci koñ bi. amagul borom kër. amagul borom kër. mooy ki digg diine ji. mooy ki nekk ci diine ji. ko tarixa Tijaan. te jëlugul tarixa Tijaan. Tijaan. Cheikh Tidiane mooy góoru tarixa. mooy góoru tarixa. yëpp. taalibe yëpp ay jigéen tarixa lañ. ñu ko tarixa Tijaan nag. kon ku nekk ku tarixa Tijaan. yaa ngi ndaw si nekk ci koñ bi. yaa ngi nekk ci ndaw su nekk ci koñ bi. amagul borom kër. boo bëggee jël borom tarixa. waxtu boo bëggee jël tarixa Tijaan. da ngay can. waxal li ngay def. waxal li ngay def. da ngay can ba pare. wala xam ne can ba pare. jigéen kay. jigéen kay. bu ñu koy xaraamal. dañ koy xaraamal. dañ koy xaraamal. góor. beneen góor. bu borom kër. Cheikh Tidiane lii rek la wax. def sëñ. bu siyaare benn wëli bu nekkul Tijaan. bu siyaare benn wëli bu nekkul Tijaan. siyaare ban lañ aaye. siyaare ban lañ aaye. mooy taalu ko istimdaad. siyaare ju morom rek. mooy siyaare ju morom. kenn du ko aaye kenn. kenn du ko aaye kenn. nga ne ma loolu sa baati bi lan la. nga ne ko loolu baati bi lan la. tey soo ñëwee sama kër. mooy bu ñëwee sama kër. ah sama fekk sama jabar. fekk ma sama jabar. man laa jox añ nga lekk. man laa jox añ nga lekk. jox ataaya mu ataaya. jox ataaya mu ataaya. jox ko siir mu fóotal. jox siir mu fóotal. boo bëggee ndox mu jox la nga boo bëggee ndox mu naan la. boo bëggee sang jox la nga boo bëggee sang mu jox mu sang. lii moom. lii moom siyaare bi kenn du ko aaye kenn. ba lay aaye. waaye xam ba lay aaye. istimdaad. siyaare ko istimdaad. jaxasoo. mooy jaxasoo. boobu lay xaram. boobu lay xaram. bii la Cheikh Tidiane bii la wax. kenn mënu soo yàlla. kon ñu ngi sant yàlla baax. kon sëñ bi ñu sant yàlla. tarixa Tijaan. tarixa Tijaan ku ko jàpp. ku ko jàpp doo ko bàyyee. doo ko bàyyee. tarixa Tijaan ku ko jàpp doo siyaara ba ni wëli bu nekk Tijaan wëli bu dund ak bu dee moo ceeb. gis nga Tijaan dëgg. gis nga Tijaan dëgg. rawdu bu mu tiim boromam. rawdu bu mu tiim boromam. te nekkul Tijaan. te nekkul Tijaan. dana ngiij. dana ngiij pour siyaarante yow. pour siyaarante yow. man naa la wax. moo la wax sax bi ma wax lii.
rawdu rawdu bi gën ci rawdu yi bi gën ci rawdu yi mooy rawdu Cheikh Tidiane mooy rawdu Cheikh Tidiane Cheikh Tidiane la wax na Cheikh Tidiane la wax na ne bu gaaw sama saawi bi ne sama saawi bi buñ fi suul buñ fi suul safara ngi nekkee booy dëkk dem naa booy dekk dem naa parabole la def ne loolu de parabole ko demee mag yonent bi boo demee mag yonent bi romb kay Raramba Babacar Omar ibn Khattab ma fa boo demee kër bàyyi fii boo demee kër Baye fii ñoom seen naari yi ñoom ak ñoom bàyyi fa ak ñoom waaw loolu Cheikh Tidiane ba léegi gars yi ñu ngi doon suuf yëpp ngir wax Cheikh Tidiane waaye man de bu ñu ma mënoon a may waaye san yaay ne buñ ko mën a may mu ne ñu suul ko foofu la ma ngeen xamul la mu wax ngeen xamul buñ fa suul buñ fa suul loo mën te loo man safara nga jëg waaye dëgg la maa sax zaatu zeyri zaatu wa asaflu awsabi fa kulli yaalim Cheikh Tidiane bàyyi ne abahalaaw unaasan arraaw xeeragasaani maa taraa min jawaali tey ma xamul Tidiane kon nag Cheikh Tidiane su fii mooy rawdu Cheikh Tidiane pour si suul dana ko Tidiane gis Cheikh Tidiane moom léegi gisul ma moom suuf si pour si suul dana ko Tidiane Cheikh Tidiane léegi gisul ma moom xoolal boo dee rek dina jébal na la sa borom ku sa borom rubo bi kan la mooy Cheikh Tidiane yaram bi kan la suuf si kan la yaram bi si Cheikh Tidiane Cheikh Tidiane nee na mooy suuf yàlla bu tànn Allahu akbar kon sëriñ bi nee na ñu ngi sant yàlla Tidiane ñu ngi doon ku jàpp looloo bàyyi ku jàpp doo siyaara ba ne wëli ba ne Tidiane ba ne bu dund ak bu dee ku jàpp tarixa bi doo ko boole mukk ak beneen tarix Sénégal nag dafa bëri ay naafeq dafa bëri ay naafeq nga dégg ñu nga gis ñu diw kat jëloon tarix ci jëloon tarix di ko boole ak beneen tarix dëgg bay war xam tax wala yàlla du fen wala yàlla du fen kon ko def fen te lu ko def fen parce que ba nga jël tarixa bi da nga jël tarixa bi dama woon ne doo ko boole beneen tarix ñoo wax man boo seet réew ñoo wax doo ko bàyyi ñoo wax nga jël na bana doon na beneen tarix kon du dëgg kon ñu ngi sant yàlla baax kon sëriñ bi nee ngi sant yàlla war nga traité Tidiane yéen ñi la war a def tarbiya sant yàlla ngeen appelé seen waajur ngeen respecté seen waajur yi taragal la bokk ci sa yoon la bokk ngeen appelé ci jaam yàlla ngeen dafa def ci jaam yàlla ci tarixa la bokk ngeen wusu ci day wuus ci mbooloo ci tarixa la bokk ngeen julli ci mbooloo ci tarixa la bokk ngeen dillee ba ngeen dillee la bokk ci tarixa la bokk ngeen ànd ak ñun Tidiane yi nga ànd ak Tidiane lépp doon Cheikh Tidiane bépp doon sax ngeen bañ ko sax Cheikh Tidiane yi Cheikh Tidiane dañ ko laaj dañ ko laaj kan mooy si talib kan mooy ci talib mu nekk bañ sama mu nekk bañ sama bëgg sama sopp bëgg sama soppe yëpp it ànd ak doxam ci ànd ak talaani si wala xëy waaw kon nag Cheikh Tidiane nekk nañ Tidiane ci wasifa yi ci laaj yi ci adra yi ci gàmmu yi lii mooy Cheikh Tidiane waaye nekk talib Tidiane di def loo xam ne di def loo xam ne dëpp la Cheikh Tidiane yàlla na yàlla mën na jël képp ko gis mu gis ko képp ngeen gis muy tuux cigarette waat leen nekkul Tidiane waat leen ne kii Tidiane képp kuy tuux képp cigarette kuy tuux cigarette waat leen ne waat leen ne billahi doo Tidiane billahi doo Tidiane moom yeneen yi de boo yéene ni de cigarette kese la xam nga Cheikh Tidiane xam nga Cheikh Tidiane pour laarama moom pour laarama moo tax jamonoom moo tax jamono baal maa ko benn mus point ngeen baalu baax benn liste point gars yi dañ ne amul benn ay alxuraan bu yàlla wax ne c'est dafa haram gars yi dañoo ne amul benn ayarfaan bu ñëw pour araamu cigarette Cheikh na ah kay sana kay ñu wër Cheikh nag borom xam wër Cheikh borom xam-xam yi wax seen wër Cheikh di ko laaj ban aaya moo ko wax di ko laaj ban aaya ma ko wax mun na jamono ci alxuraan yàlla mu ne mu ne nag jàngale ci am na yoo xam ne bu la jël seen loxo bu leen jël seen loxo bu la ci hëkk di ko dul jëkk ñu ne ah kay ñu ne ah kay ban aaya la wala ban aaya wala tul ko ay di ko la turi kët la turi kët aaya di yow ay di la wax léegi nag lan moo gën a garaaw léegi lan moo gën a gaaw xool boo xam ne xool boo xam ne yàlla mu ne xaj ma sama yàlla na xajul sama asamaan xajul sama suuf sa xol laa xaj nga jël sa xol jël ñaari posam nga jëm buti ko jëm sa buddi ko gën a haram dafa gën a araam nga jënd ko nga jënd muy secret muy cigarette poson bu poson ba ko gën a bon muy almet muy almet boo ñaari boo boole ñaari posam nga tas tëcc ko tàcc ko ne yàlla ne yàlla sama fu boo tegee ne comme boo bëree ba mu yàq maa ko maa tey nga jël ko riitu bi na maa tey fii ne la xam nga haram na xam nga lii araam na jaar daa wax na mu ne man la am safara nee na man dana am safara moo tax secret mooy tukkal cigarette ko la taxawlu léegi lu tax loolu malaaka yi mu ne balaa ngay nga xam dara safara ngay jaar safara wala fekk foo leen fekk seen gëm ngi tax seen gëm nga ngay tax foo doon seen guddi foo toog seen wala tukkal cigarette
guddi tay mu nanke xëcc ko booy mu boy pof mu ne pof kon mandargaam safara mu yow safara wax na ne yaay na wax képp ku tosee képp ku toxee niwam boo ko sangee sang ko jullee ko suul ko bu subaa bu subaa boo ko sulee fekk bopp bi dana fekk bopp jëm ni tànk yi jëm saayir waaw dalaanu kii moo digg diine kon kii moo dégg nii moom pon la war a aye moom pour la waaye ay sangara yéen bi daa ay sànga moom ndox la moom yéen bi ndox la moom moo sànga ay dafay gërëm moom moo ko ne ay bàyyi ma wujjul ay tàgg wujjuuti salaam salaam ak sama xam rek kon ku ne ak sama xam li ku ne ma xaar yi ngay sama xaar kon jël ngeen dara ñaan yéen ñi jël dara ñaan jël leen dara la wane ani ñu ñëpp dañ koy sant rek ñu leen fi indi ñu leen fi indi bu ñu ñëwee kër gi ñu jàppale leen bu ngeen demee kër ga ñu jàppale leen laasim suba ak ngoon laasim suba ak ngoon wasifa par après timis wasifa après timis ak xadul jumaat ahadu jumaat wasifa 2 fois wasifa 2 fois amul ci tariqa Cheikh Tidiane amul ci tariqa Cheikh Tidiane moo def ku ne ko def ne def nga bidaa def na bidaa bidaatu kul bidaa dalal dalal Cheikh Tidiane Cheikh Tidiane bàyyi neen bàyyi nee na dund na ma dellu ba sax ba dellu ba sax mu suuf fu suuf mu dul si ñaari yoon benn wasifa benn wasifa la wasifa après timis après timis la ko def bàyyi ko kon nag wasifa kon nag wasifa benn yoon la poursuivre benn yoon la ko suuf laasim laasim mooy 2 fois mooy 2 fois par jour xadul jumaat ahadu jumaat une fois par semaine li mu tax Cheikh Tidiane lii ma tariqa Cheikh Tidiane booy laasim nag mooy laasim am na ay gërëm yu ci am am ay gërëm yu am booy wasifa boo yéegee boo yéegee ñëw mbaa amoon yàpp ba amoon jàpp mbaa am nga jàpp ba am nga jàpp amoon jóor kaba ba amoon jàpp dem ngant ci bëri amoon ngant ci waaye bëri gën a fi indi waaye gën fi boo indi demee boo demee mu jàngale ngant yëpp Tidiane moom Tidiane boo egg rek foo egg loo jàllee loo jàllee da koy waxal da la ko wax bu yaa ngi wasifa bu dee yaa ngi wasifa te mënu ko jóor kaba te mënu ko jël ko buñ ci yeggee bu ci yeggee bato ba ngay yéegaat bato ba nga yéegaat bàyyi bato yi bato bato jóor kan ngay bàyyi bato jël ko nga yéeg parce que mënoo koo wax parce que mënu ko wax xam nga loo jël xam nga jël sant fa dëgg jël saa saa di nga jël parce que ba pare remplacé ko 20 fois 20 wala boo wala boobu ñu ngi wasifa ñu ngi wasifa mën nga jóor kaba maa nga jël ko waaye jàppoo boo jegee ba bato bi jël saa saa di wala boobu yaa ngi ci kaw ba seret ba seret ba yaa ngi dox maa yaa ngi dox dafa jot dañ ko jot doxal doxal wasifa du wasifa wala bëgg jot wala bi jot ko toogal toogal def ko def soo mën toog soo mën a daa jot toog kaba daa jot ko de saa fa 20 fois waaw boo ñëwee fekk ñu commencé boo ñëwee fekk ñu commencé fekk ñu commencé nga fekk ñu commencé boo pare ñëwee dagal tëkk soo ñëwee da nga takk ba kii yaa wax su bi lay da nga am suñu laaj def saa di laaj déglu ñu fañ toll nga àndal ñu buñ pare nga fay nga fay kama tuddi tegal waaw lii mooy tax Cheikh Tidiane lii moo tax si jaar yéen ñëpp yéen ñëpp ñu leen fi indi ñu ngi fi bu ngeen demee bu ngeen demee ñu jàngale balaa déwén na balaa déwén yéen ñii ñii nekk na aarifini billahi nekk na aar billah su ngeen ñëwee su ñu ñëwee ñu ñu joxe micro yi ngeen wax yàlla comme gars yi yomb na yàlla yomb na yàlla wasalaamaaleykum asalaamaaleykum ñii tëddi ñi tarbiya wala tëddi ji rek benn la rek. yéen ñi jël tariya lay def tëddi ak ñi jël tëddi tarbiya waaw benn maqaam mi lay joxe benn nee na yooyu yëpp benn maqaam la ngeen dégloo noor Sadio Fall man nga ko salaatu faatiha ndax man nga ko man nga ko man nga ko grand julli géey gu nekk danaa julli géej gu ne bala ngaa tëdd bala ngay tëdd na nga ko sikkal juróomi téeméeri na yoon nga ko sigal juróomi téeméer yoon su ma tee su ma tee def ko addiyay Seydina Muhammad nga def ko addiya Seydina Muhammad bu la jox ko yonent bi rek bul ngay jox ko yonent yéen sax mooy banku yàlla yonent bi mooy banque yàlla moo ko dénk loo ko dénk koy fóol da koy ful joxal la 4 heures du matin te de dama ne ngay yeew nga yeewu ñàkk fula nag ñàkk fula nag man dafa sa góor man dafa si góor tëdd min bi te di di mii nelaw di nelaw di nelaw bañ a dama tàng ba ca dina tànn man dama biddanti ah man dama bi rek yaa ñàkk jom yàlla mu nga ay sew sew yàlla nga ay sew sew ko roofoon doo ko roowal moo tala nelaw doo ko naaw police kese police kene boo joxoon rendez-vous wala jox rendez-vous boo dem mu tëj la boo demee mu tëdd doo nelaw doo nelaw yàlla dama tegal la yooyu yëpp yàlla teggil yëpp nga wér gu yaram naa wér gu yaram nga sant Jóob nga sant Jóob nelaw di naaw di naaw ba 10 heures ba 10 heures yow fudd yow fudd man ma dama biddanti naa dama bidante quoi ñàkk ful la yaa ñàkk fula te nelaw dafa aram te nelaw dafa aram nelaw nelaw dafa aram nelaw ci boppam te ci ne dafa aram ñu dala Moussa yéen yàlla Moussa dafa pànk pànkul dara pànk pànkul naka yow yàlla
naka yow yàlla nelaw ni mu neexee nelaw mu neexee xam nga yow doo nelaw lan moo la ko nelaw yàlla Moussa puusal fi waay yàlla Moussa puusal Moussa damay laaj tontu Moussa damay laaj tontu ma yàlla kaay ma tontu yàlla kay ma tontu yàlla jël benn nen dénk Moussa dénk Moussa ne ko taxawal fi bu suba ne ko taxawal fi bu suba ci heure bi téere bi dana ñëwaat dana ñëwaat jël ko jël ko Moussa téye nan ba Moussa téye nen ba yàlla faddu yàlla fàdd yàlla dem ba heure boobu dem ba heure boobu mu ñëwaat fekk na ma toj fekk nen ba toj mu yee Moussa mu yee Moussa ànd ak moom dénk ne ma ànd bu la déggoon Moussa ne nii Moussa ne nii ah wat na de ah wat na de toj na toj na man ma toj mooy nga mu toj man ma nelaw ma dama nelaw lii ma doon ma nelaw yàlla ne lii moo tax dama nelaw sama nelaw am na day toj kon da ngay dee lii moo tax dama nelaw Allahu akbar sallallahu alayhi wa sallam parce que Baye Niass wala Baye Niass nelaw ci dagat nelaw lu ci dara ñaari waxtu ma ci dagat ñaari waxtu rek ma ci raw buy góor buy góor buy jigéen ñeent buy jigéen ñeent buy góor ñaari waxtu doy na buy góor sëriñ bi ne ñaari waxtu doy na buy jigéen ñeent waxtu doy na buy jigéen ñeenti waxtu doy na nag xam rek waaye nag xam-xamal mais xaral nag di xaral na comme bam comme banko waaw na ci góor boo dee actif day ñeme góor day actif day ñeme day may fee day ñeme fee bul nelaw bul nelaw yu bëri dagaru yàlla wax ne man yàlla du ma gëmmentu yàlla na wax ne man yàlla du ma gëmint du ma nelaw dama nelaw xamul li gëmmentu xamul li gëmint mooy xam lii mooy xam li xamoo lii xamoo li mooy gëmmentu mooy gëmint nelaw nag nelaw xamoo dara mooy xamoo la yàlla du gëmmentu yàlla du gëmint du nelaw du nelaw yàlla lépp la yàlla lépp la xam yàlla mooy aar bi wala yàlla mooy aar billaahi kon ñu ngi ndokkeel baax kon sëñ bi mooy ndokkeel bala ngeen tëdd ba ngeen tëdd gannaaw julli géey gannaaw ji liggéey juróomi jël sari fate juróomi tëdd sa fare su ma tee addi yu talma addi yunit quatre heures du matin kate dama tee wala nga jël suba bala nga julli suba juróomi téeméer juróomi tëdd su ma tee su ma tee def addi addi yunit sa fare ba julli soo pare def place bu def naa si tijaan moom nga jëkkee mu ngi jiitu su paree sa fare juróomi téeméer mu nekk ñaata mu nekk junni juróomi téeméer yaa yaa mu sàmmi yaa alxuraan yaa ay mu sammi ummi layla ummi layla ila xayla nan ko bëri heure nga ne ko bëri nisfu aw muslim xalal aw zid ali ñettaago baa rek dégg dindi ñett ñu ma téeméer yi ñetti juróomi téeméer yi benn bi benn bi suru bee ko moom suru beeg moom beneen bi benn bi yaram beeg ko moom yaram beeg moom benn bi xol beeg moom li nafsi ayibun li faada ayibun li ruula ayibun laysa fiihi raybun kon sëriñ bi nee na ngeen góorgóorlu bàyyi ma yëpp dindi lépp xam-xam lépp xam-xam léegi nag gannaaw lii passé léegi bu gannaaw li passé julli gu nekk julli bu nekk boo jëlee pare boo jëlee pare laa ilaha illallah laa ilaha illallah awul aaxir zahir baatin téeméer rek téeméer yoon 5 prières yi 5 prières yi nga juuti encore égal juróom téeméer mu nekk 2000 mu nekk 2000 mu ne bàyyi mu ne saaleki saay léeg-léeg xam léeg-léeg xam soo xam soo xam hadisa hadisa li xam si li xam si oo xam li maa sax ñeema ala musanni juróom ci juróom ak juróom ak juróom mu nekk mbaaj lii moo tax nga am lii lii moo tax nga am lii kon ñu ngi ndokkee bàcc kon sëriñ bi mu ne mu ne ndokkee bi mooy farta yi lii mooy farata yi naafile yi moom naafile yi moom amul heure amul heure boo taxawee boo taxawee tudd te yàlla tudd yàlla boo toogee boo toogee tudd te yàlla tudd yàlla boo boo tëddee tëddee tudd te tudd yàlla yàlla yaa qiyaam wa qu'uudan wala junubi yàlla ko faral yàlla woo kenn mën ko gënee amul amul ci alxuraan kon nañ góorgóorlu baax kon tey ne ngeen góorgóorlu tare bi encore du jeex tare bee du jeex parce que koo dégg mooy tare bi naan gis ba pare nga sëriñ bi nee na képp koo nekk nag tare bee naa ba pare ci kaw pare ci koo pare yàlla yàlla ay biir na le ay benn la maa ngi dëkku yéen sëriñ wa maa ngi lay baal kon nay pare kon nay pare naxaat rek naxaat rek la kenn du pare kon kenn du pare ku pare dem ku pare dem kenn pare waay moo tax sëriñ bi ne bu kenn pare ñun ñëpp ñu pare nañ dem lii dégg ngeen loolu dégg ngeen loolu bismillah wax naa ni ñun ñëpp dinañ bëgg a dafa tëdd Aja gaay doa mu ngeen dem ay rahmaan alhamdulillahi rabbil alamin الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما ولقى الخاتم لما ربنا صراط الأقوال إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر الدار عظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما ولقى الخاتم لما
العالمين لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله. gars yi xaar leen mbéy mi yëpp xaj nañ si bu leen defu gars yi waaw waaye ñooy indi leen mbéy mi gars yi nag ku mën a jàpp si bagage yi jàpp si. si bagage yi. toujours ñu xaar nag xaar kenn affaire. waaw salaatu ak salaam ala rasulillah mbokk yi gannaaw gàmmu ji nga xamante ne passé nañ ko fii ca Medina fii ci kër Mawlana Sang Barhamou Ndiaye dañuy am bekk daal ci li nga xamante moom mooy reportage waaye nag ñu ngi ànd ak gàmmu ji daay gàmmu bii nag ñu ngi gàppal daal di temps la waaw nag ñu ngi ànd ak gàmmu ji rek daay macha allah. tamit takk leen ceinture nii ñun ngi jaxase fee rek ngeen def ceinture ah takk leen ceinture waay xamul la wala lii rek wala lii rek waay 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 lii dafa kii waay xeer bi xeer bi xeer bi macha allah mbokk yi comme ni ngeen ko gisee rek sang bi kontaan nañ baaba macha allah. sant yàlla waa gannaaw bi gàmmu si Sang Barhamou Ndiaye dugg na ci fi nga xamante moom mooy daluwaay bi donc yaakaar naa mbokk yi bu ko defee rek àgg nañ ci li nga xamante moom mooy fin bi donc dañuy sant yàlla bu baax di wax jaamu yàlla yal nañu yàlla woon déwén ci gàmmu 2019 bi gàmmu 2018 bi sant nañ si yàlla bu baax jaar na comme ni ko bëggee fekkee neen ko tan neen ko teewee neen ko donc di ñaanal suñu sëriñ suñu sang suñu papa suñu xarit suñu soppe Mawlana Sang Barhamou Ndiaye bu gudd fan ak wér ñu fekkee waat gàmmu 2019 jaam ak salaam maam sa ture tey sansa ngeen trop macha allah gàmmu bi tamit neex na ñu ngi sant yàlla bu baax. waaw mais dafa gudd nag am na 4 heures de temps am na 4 heures de temps ñaar 4 heures de temps gënu leen bu kenn wax ndékkuma gën leen nga ndékk suñu ah man de ci ndékk laa jógee nii. waaw waaw dëgg la. day nelaw. macha allah mbokk yi comme ni ngeen ko gisee rek mbokk yaa ngi nii di waaj a ndékki ma ñoo xamante ñu ngi waaj a ñibbi jigee ko fi sori
mais daal lu si mënta am ñuy sant yàlla bu baax di sant Mawlana sang Barhama Ndiaye ci bis bi parce que lii képp koo gis sa xel dafay daw parce que lii vraiment du mbir bu ndaw gars yi dem ba léegi kenn demul ñu ngi toog di xaar li nga xamante moom mooy waxtaan yi donc loolu dañ ciy sant yàlla bu baax sant Mawlana sang Barhama Ndiaye di ñaan yàlla nag di ñaanal jaamu yàlla yi daañu man rek di wax ne man dama kontaan parce que mbir mi dafa tombé sama jour anniversaire di ci profité waale di nuyu jaamu yàlla yi di leen wax ne gis naa appel yi ak message yi ak comment dirais-je statut yi ak publication yi kàttanu yàlla su ma toogee dinaa jël sama temps tontu ñëpp di kontaan seen gis naa ñaan yi ngeen ñaanal ñu yàlla bu baax a baax di wax rek wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin jërëjëf Mawlana sang Barhama Ndiaye